ndax da ngeen di voté am déet yàgg naa dégg ñu naan fen mën na ànd ak mbooloo bu bëri mooy lii mooy assemblée bi fen mën na bëri mbooloo waaye fen rek lay doon mooy assemblée bi dëgg mën na tuuti mbooloo mën na tumranke ci mbooloo waaye dëgg rek lay doon fii luñ fiy voté ana luñ fiy voté mënu leen ma faale ndaxte ci fen nga nekk mënu leen ma faale ndaxte ci fen ngeen nekk mënu leen ma faale ndaxte ci coup d'état constitutionnel ngeen nekk mënu leen ma faale ndaxte ci putsch électoral ngeen nekk mënu leen ma faale ndaxte ci noot baykat yi ngeen nekk mënu leen ma faale ndaxte yéenay fenkat yi mënu leen ma faale ndaxte yéenay kàccikat yi mënu leen ma faale ndaxte yéenay luubalkat yi mënu leen ma faale ndaxte yéenay les putschistes électoraux ki leen jiite nekk le chef des putschistes électoraux dem ci Mali dem ci Burkina naan leen organiser leen élection te mu nekk ay réew yu am guerre fekk Mali ñu ngi koy waaj a xaaj ñaar Macky Sall naan nañu organiser élection ana guerre bi fii ana guerre bi fii gis ngeen fii kenn du ko fi voté mu neex leen waaw waaw man di armée ndaxte mënu leen violer comme ça mënu leen violer comme ça ba pare ngeen bëgg affaire yi continuer du fi am dugal leen fi armée ñu ngi leen di xaar. La parole est à notre